na sëriñ bi nee na mi ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare sëriñ Xaadim Mbàkke rakkam ak Cheikh Mouhamadul Mourtada rakkam ak Cheikh Mouhamadou Fadal turandoom di nuyu it nag Baye Baara Jenn mii bu baax a baax di ko siyaare bu baax a baax itam te di ko ñaanal bu baax a baax ci yan bi nga xam ne sëriñ bi yan na ko muy yan bu diis nag waaye sëriñ bi képp ku mu namma yan dalay téeñal ba pare dor laa yan te it bu la yenee ba pare dalay gunge te it su la gungee ca yoon wa di nga egg sëriñ bi ne mi ngi nuyu itam soxna Daba Mbàkke moom sëriñ Abdul Baaxe moom maam Xaas Mbàkke mu ànd ak rakkam soxna maam Xadi Mbàkke sëriñ bi nee na mi ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare yi tamit kilifa yi nga xam ne ñi ngi toog fii di bokk ci kilifa yi aada yi monsieur le maire Daouda Ndiaye ak jëmm ji nga xam ni moo fi teewal sëriñ Bara Gaye teewe fi jëmmi Bara Gaye meeru Yëmbal sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax sëriñ bi nee na mi ngi am mbégte bu baax a baax ci seen taxawaay bii nga xam ni taxaw ngeen ko muy taxawaayu bu ngeen taxawee lislaam ndax lislaam kat mooy jël nit ci àdduna mooy jëriñ nit ci àdduna moo koy jëriñ nit ca àllaaxira kon nag cërub àdduna daraja rekk la fii ci àdduna waaye yàlla bu koy dénk ab jaam la mu ca namm mooy liggéeyal ko bu ko ca liggéeyalee dana am darajay àdduna te bu ëllëgee it dana am daraja ca kanamu suñu borom bépp kilifa ak aada boo xam ne bii dangaa jiite aw askan bàyyi leen xel di leen dimbale di leen taxaw di leen jàppale di leen yërëm bu ëllëgee suñu borom dana la def boole la ca buur yi àjjana bu ëllëgee kon nag sëriñ bi nee na na ngeen bàyyi xel ci loolu góorgóorlu ci bu baax mbooleem li ngeen di taxawu lépp baax na waaye alxuraan mii nag moo ci ëppati solo nag nee na jataay bii ngeen fi toog jotaay la boo xam ne ak njëggal la yërmande la ak njot la it ci safara ndax nee na Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan bu nit ki jëlee doomam yóbbu ko ca daara ja ñu jël àlluwa teg ko ca ñaari poojam ne ko neel baa mu ni baa ñu jéggal ko bu nee siin ñu jéggal ab sëriñam bi koy jàngal bu nee miim ñu jéggal ñaari waajuram kon loolu alxuraan rekk moo mën loolu te nee na kii doon jàng léegi wax na ko kitaabun bihi narju minallahi rahmatan mu ne Sëriñ Tuubaa nee na téere la boo xam ni moom alxuraan ñi ngi ci yaakaar yërmande yàlla akuk njëggalam ak kaaraangeem Sëriñ Tuubaa nee na atloo kitaaballahi wa huwa mulku wa huwa liman yubqi najaata fulki sëriñ bi Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg nguuruk àdduna da ngay sax ci jàng alxuraan ak di ko jàngale
atloo kitaabalaahi wa huwa akku wa sitruhu ilayhi maa yu akku boo bëggee kaaraange ak suturas àdduna ak alaaxira Serigne Touba nee na ngay sax ci jàng alxuraan. moom mi nga xam ne moom lañ yaakaar moom Serigne Touba. nee na alxuraan. mooy trésoram. mooy wéttalam. mooy léppam. kon nag. Serigne Ousseynou bu taxawalee daara ji di jàngal ay ndaw di leen xamal seen diine mi ngi def lu rëy te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xamal nit benn araf bu jaay daganoon sañ nga koo jaay lekk ak njëgam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. kon nag Serigne Ousseynou Serigne bi nee na mi ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal bu baax ba yéene ji nga am ci daara ji suñu borom defal la ci lu kawe sa njort na ànd ak gudd fan na ànd ak wér na ànd ak mucc. Sëriñ bi nee na mi ngi siyaare mbooloo mi fi teew te di leen soññi bu baax ñu góorgóorlu ci gën a téye daara ji ci ndimbal yi nga xam ne moo war ñépp seen diggante ak daara ji. jàng dafa metti jàngale metti kon nag ñii jël seeni doom du ko fi joxe nañ leen di bàyyi xel bu baax ndax daaray tubaab yi ña nga cay def loo xam ni force la te njariñam àggul ëllëg lii nag njariñal tey la ak ëllëg kon sëriñ bi nee na ci ñépp góorgóorlu bu baax te jàppale leen bu baax ndax li ñu leen di defal ci seen njaboot mënul leen ko ci seenu njaboot. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom dana yër àdduna mer lool ba yónni malaayikal mawti muy asrafil ngir mu wal bufta bi àdduna tukki. waaye nee na bu gisee xale yi jàng alxuraan suñu boroom fomm loola. kon nag loolu kaaraange la ak mucc la ak texe la. nee na mi ngi soññee itam monsieur le maire Daouda Ndiaye ak Serigne Bara Gaye ndax ñoom ñoo yilife mi ngi leen di soññ bu baax ñu jàppale leen taxawul ko daara ji ba ñu mën a am makkaan moo xam ne dañ fay nekk di mën a jàngale alxuraan di mën a yar donga yi. mi ngi leen koy ñaan bu baax lépp lu ngeen ci man na ngeen ko def ndax ku ko def boo liggéey suñu borom dana la ko faye ay sato ca aljanna te it jar na ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alkayisu man daana nafsuhu wa amana lima bahdal mawti ki yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni jël na àddunaam faggu ci ëllëg ngir nu mën a dajeeg boroomam ba am ngërëmam. kon nag cër yii leen yàlla jox yéen maire yi na ngeen ci bàyyi lislaam xel ndax moo leen di jëriñ tey moo leen di jëriñ ëllëg. ndax ñëpp mu ne su leen a defal la sedd seenu xol waaye ku defar daara defal nga ko jullit ñëpp seen xol sedd. seeni ñaan itam ñaanuk ndaw xale bu ndaw yàlla du delloo ak ñaanam de rawatina alxuraan. kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan suñu borom képp ku fi ñëw suñu borom jéggal la say bàkkaar defal la yërmande defal la ak njotuk safara ndax aaya yiñ fi jàng mën na ko attan na ko. kon mi ngi ñaan boroomam
dajawaat fi nëgën déwén. ñu dajawaat fii ñun ñëpp nëgëni déwén. te kenn ku nekk. aajo jum fi indi. yàlla na ko suñu borom saafara. ca nu kawe njortam nag. bi jaahi Seyxil Xaddiimi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Mbacke ne ñëpp tàllal loxo sëriñ bi ñaan jataay bi ñu yëkkati ko. amin amin